me up high. You spread my wings and fly me. Hi, bye. Bye, Gandhi. More your viewer. Boy, ça va, boy. Léira, ya ngi tok ni ya man de boy tay gal la bëgg ndogu sé. Fi ngay ndogu sé? Waaw. Wa nice na. Ma lay xaar. Ya ngay xaar han? Wa. Mais ce Peugeot bi nice na dé. Ah, mais ce Peugeot ba ay ni rek. Ma ngi dugg han. Wa. Ay dem dem. Yi bay. Ki ginar gi barki dembu doy ko. Mais tu na te dil ak boy ba bo est ce xam nga tay sa way fi lay ndogu sé ya borom ginaari borom ginaari la dé légui xam nga ni ñi def dañuy tegg bi Loy del bi su ñëwé rek nekkon nekkuma fi OK alu Assalamu alaykum Ya sa way ñëw na di tay de ginar gi na ko xex de mbay ñëw na de bu ñëwé rek nekkon nekkuma fi chef Yo de sang la dame ni amo carte no ibili. Ata kandu. Ba ana alu. Yak sil bopar. Mission B. Accomplir nako de.